daleen ak jàmm seen chaîne bii di NGTV Sénégal journal bi ñu dippee Les Échos tey xëy na daal di samp laaj jëmale ko ci recours bi nga xam ne état bu Sénégal moo ko annoncé depuis bañ génnee ci procès bu doon jaar ci diggante kii di président Ousmane Sonko ak état bu Sénégal te ba tey recours boobee kenn gisatu ko kenn déggatuñ benn avocat état bi daal di ciy àddu si li ni mel. Journal bi ñu dippee Les Échos lu mu ci samp laaj moom mooy que ne lan la agent judiciaire de l'état bi ñu dippee Yoro Moussa Diallo di xaar lan lay xaar pour daal di yëkkati ay kàddu daal di àddu ci recours boobee nga xam ne depuis le 17 novembre bi ñu génn ci saa si tembare lañ taxaw ne dañuy dugal recours waaye boobu ba léegi dégguñ kenn si ñoom mu daal di siy yëkkati benn kàddu daal di siy àddu ndax ñooñee dañoo bëgg a xaar ba dernier jour bu leen yoon may te mu war a tombeek le 26 décembre bi ñu jëm ngir ñuy soog a dugal recours. te le 26 novembre boobee war a tombeek bés bu ñu war a jeexal parrainage ci réew mi di Sénégal ndax ñooñee dilatoire bu leen Sénégal yëpp doon jiiñ loolu lañ bëgg a amal te mooy ñu fexe ba procès bu war a jaar ci diggante kii di président Ousmane Sonko ak état bi buñ koy amalaat ñu dippee parrainage daal di jeex ci réew mi di Sénégal bu ko defee kii di président Ousmane Sonko bu demee ci conseil constitutionnel bu fa déposé dossier am ñu ne ko motulul ay parrainage daal di koy éliminer ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm. ndax loolee agent judiciaire de l'état bii di Yoro Moussa Diallo na ma amal ndax du ci amaat jël comme ni mu ko amaloon ci procès bu jaar ci diggante kii di président Ousmane Sonko ak état bi ndax buñ demee conseil constitutionnel foofee ci seen loi organique foofee ci seen article 125 ak nu ñuy interpréter loi ak nu mu largé est-ce que foofee duñ fa intégré waat kii di président Ousmane Sonko ci nangul ko ay fiches de parrainage ci lu ko waa DGE bañ a jëbale fiches de parrainage te ñooñee waroon koo def. question yi ni mel la waa ECHO daal di samp jëmale ko ci agent judiciaire de l'état bii di Yoro Moussa Diallo